salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla defal ñu jàmm fu ñu toll gën a yokk sutura si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen émission Mayna Show tàmbali na maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam di leen seen wàccuwaay di leen ñaan yàlla bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des yal na yàlla gën a woyofal yan bi daal di wéeral cër yi bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi jóge si ñoom ñu ñaan yàlla bu baax a baax yal na yàlla yokk seen leer tax bi seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa saa bu heure bi tàmbalee nit ñi dañuy toog di ma seetaanee fu nekk maa ngi ziar ñëpp aussi ñi nga xamante ne ñëpp saa bu heure bi jotee rek dañuy daal di toog dagg seen yite yëpp ak fu ñu mënti nekk nee naa la waa Dakar Plateau Médina Fass Colobane Gueule Tapée waa Kër Massar Pikine Guédiawaye ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ba extérieur ñoom ñëpp dañ leen daal di ziar bu baax a baax nuyu aussi suñu mbokk internet yi ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu jàmm lépp loo xamante ne rek nit bëgg na ko yàlla na ko suñu borom defal te mu nekk lu gën si moom di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoo tëdd si hôpitaux yi baax a baax ñoom itam ñu ñaan yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal delluwaat seen kanam njaboot ñoom ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk te buñ fa génnee itam yàlla buñ fa delluwaat yàlla na mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ziar ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom yàlla xëy leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa sama papa boobu borom OTV maa ngi koy ziar baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy suñu tante Maymuna Thiam suñu tonton docteur Diop ñu gën ko xam si Momar Diop moom mi nekkoon cité avion sa pharmacie Mame Abi Thiaw ñu koy ñaanal baax a baax moom tam yàlla na suuf woyof si kawam daal di ñaan ki nga xamante ne tey moo génn àddina muy Mamadou Diagne ñu nekkoon promotionnaire nag bokkoon classe maa ngi koy jaale famem yëpp jaale képp koo xamante ne xam nga ko rek maa ngi koy jaale bu baax a baax sama baat nag daal di ëmb ñi nga xamante ne ñëpp ñoo bokkoon classe ñun ñëpp ñu jaale ko si man ma daal di leen koy jébbal ñu jaale leen bu baax a baax ñoom ñëpp jaale ko famille wam papam yaayam ak képp koo xamante ne xàmme nga ko yàlla na suuf xoyof si kawam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha Mayna Show tàmbali na damay daal di gërëm di nuyu sama yaay Diop Gana Tabara ma nuyu la bu baax a baax yow tam jox la sa wàcc waaye ñaan la yàlla defal la jàmm yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga toog ba fekkee suñu njariñ si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom laa bàyyi sa kër ga nuyu aussi bàjjenu xale yi ñi muy bàjjen Mariama ak bàjjen Mahadi nuyu aussi sama yaay sama xarit ñu gën ko xamee si ak maam Soxna Tine mu nuyu ko bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waaye moom tamit Aïcha mu ngi noonu numéro téléphone baa nga seen bas écran di 78 116 82 38 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante bëgg nga participer rek nga daal di duggee foofu ñu daal di pelloo nee naa ma ànd see ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile ak waa ATT ñu daal di ànd ak ñun rek daal di jàppale li nga xamante ne moom mooy Jama TV ni ma koy waxee toujours nee naa surket du ko teree feeñ te troisième mandat dañ ko fi tere ay te damay daal di jàll ndànk régie mu baaxee rek tey damaa génn rétro tey dama génn rétro xam nga toujours dañuy nekk si li nga xamante ne moom mooy jamono ji mais des fois ngay jékki-jékki di génn di dem xool yu njëkk yi daf see am solo ndaxte suñu yaay dañuy seetaan suñu papi aussi dañuy seetaan ñëpp dañuy seetaan damay daal di jàll rek fi nga xamante ne moom mooy régie bu baaxee rek ñu daal di ma jox Fatou Guewel mu daal di way topp sa ndaw ñu daal ko jëlee gi léegi rek daal di ñëwaat ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre actuellement may ko ki nga xamante ne moom mooy comment dirais-je ma may ki nga xamante ne moom mooy laay golère goléré
laay golere maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi Konté ak ñoom Baye Serigne ñoom ñëpp nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may suivre rek ziar naa la baax a baax may ko aussi Tata Ndeye Ndiaye salo Fatou Ndiaye tey ñoo génn si maquillage bi macha allah Binta daal di génn si coiffure bi jox ma perruque bi rek ne ma il faut nga dëppoo ndax kanam gi daal di changé maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen may li nga xamante ne rek moom laa fi teg ay télégi bu baaxee ñu dem jël li nga xamante ne moom mooy Fatou Guewel topp sa ndaw ñu ñëwaat léegi si plateau bi. allo allo Aïcha mu ngi noonu da ngeen di bàyyi téléphone bi rek daal di ñu déggante bi mën a neex ku si woote rek na nga wàññi sa télé tuuti rek mbaa nga wàññi sa téléphone tuuti rek pour que ñu mën a déggante Mamadou Madebou maa ngi lay ziar baax a baax macha allah merci beaucoup ak ñu dem jëli àggaliwaat li si li ñu nekkoon léegi te ñëwaat si plateau bi. man daal di jël ki nekk si ligne bi ñu daal di ñëwaat si plateau bi allo salaamaaleykum. allo oui waaleykum salaam. soxna si da nga def allo allo. kooku dem na dañuy daal di àggale li nga xamante ne mooy li ñu nekkoon léegi di Fatou Guewel mu daal di ndaw mu daal di way li nga xamante ne moom mooy topp sa ndaw ñu àggali clip bi rek daal di ñëwaat léegi. Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Fatou Guewel Diouf macha allah ñu gën ko xam si nooree ni bu baax a baax ndaxte nee naa la mag mat na bàyyi si réew te liñ fi wayoon démb ba léegi boo ko tegee day mel ni tay la ndaxte li xew léegi rek la ñuy daan way bu njëkk dañ siy daal di tiré leçon bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ñoom itam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg di way lu mel nii ba ku si nekk rek daal di si tiré li nga xamante ne moom mooy leçon ndaxte jamono ji ñu nekk dafa xaw a doy waar comme ni ñu koy waxee toujours tentative yaa ngi fu nekk li nga xamante ne moom mooy nit ki bu xamee li nga bëgg rek daf lay fay daal di jaarale bëgg a def lu la neex comme ni ma koy waxee tous les jours nee naa képp koo xamante ne rek ndaw nga te nekk si yoon dafay am lu bëri loo xamante ne rek da nga koy war di moytu bu baax a baax muy xaalis di yëre yu rafet di oto di kër ak lu mu mënti doon loo si mënti am rek na lew te jaar si yoon defe naa loolu mooy li gën suñu mbokk internet yaa ngi réagir maa ngi gis laay Alwali Diallo defe naa moom mooy laay golere nee na may naa li nga leetu lan la Binta moo fi jaar tey Binta ma jox perruque bi di ma daal di changé look daf see baax ki ngeen Mame Biram Sonko nee na may naa borom wakaam dafa leer maay borom maa ko moom nee na yaa ngi yëngal Ndakaaru dafa leer kay nee na télé bi yamul wakaam kese mu ngi fu nekk ñëpp ñu ngi koy seetaan damay nuyu waay de passage waa Médina bu baax a baax nuyu waale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Sacré-Cœur démb waa Médina dugg na fi ma ziar leen ñoom ñëpp jox leen seen wàccuwaay nee na say létt yi rafet na macha allah. ba léegi rek Binta moo fi jaar perruque yi Binta moo koy def am na couleur boo bëgg macha allah te dañoo nekk été yi def si faral di baax ku si bëgg rek dangay ñëw fii cité assemblée incha allah dinaa jox léegi li numéro téléphone bi ku si bëgg rek nga daal di woote comme ça di nga am li nga xamante ne moom mooy si létt yéen ñi di wax ni kii yi mën ngeen si utal seeni kii yi seeni soxna yi ba am rafetal mi ngi noonu nee na ku la make up ak jaar na yoon macha allah tey salon Ndeye Fatou moo fi jaar ñoom ñoo fi jaar Tata Ndeye Fatou salon Ndeye Ndiaye ñoom ñoo fi jaar tey ñoom ñu ngi fii ci sa assemblée derrière chez Binta rek ñu daal di maquiller moom tam ba mu rafet macha allah comme ni ma leen ko waxee xam nga dafa am loo xamante ne ñu ngi koy wax boobu ba léegi muy hôpital bi nga xamante ne moom mooy le Dantec dañu nekk di ko defaraat ba tax dañu fa doon liggéey yëpp dañ leen daal di jël ñii dañu leen jëlaat parce que ñi état bi jëloon il paraît que ñoom la ñu jëlaat ñeneen ñi si des ñi nga xamante ne dañ fa doon nekk di taaba ñoom ñëpp kuñ si mën a dimbali rek nga daal di leen dimbali rek te bàyyi leen ñu àggali seen liggéey ndaxte ñooñu dafa am ñoo xamante ne dañoo yaakaar si ñoom daal di yaakaar si ñoom muy ndekki mën nañ yaakaar si ñoom muy añ man am na ñoo xamante dañ yaakaar si ñoom ngir ñu reer mbaa ngir ñu faju kon nag boo leen jëlee foofu ay nit rek ngalawaay nañ leen teg utalaat yeneen place yoo xamante ne dañ ko mën a daan seen doole ba ñu daal di dimbaliwaat ñi ngeen war a dimbali xam nga des fois dañuy def dara mais duñ si rendre compte dañ may jéggal bu baax a baax mais man dama fay toog di fi toogal fi sénégalais toogal fi ñi nga xamante ne moom mooy nit ñi di seetaan nit ñi bëgg wax te amuñu fu ñu waxee man dama leen di war a waxal dafa am loo xam ne dafa am bërëb boo fa nekkee di def dara balaa nga koy tas wala balaa nga koy yàq wala balaa ngay defaraat utal ñi nga xamante ne ñoo fa nekk teg leen si bonne condition ba pare malade yi ñu yóbbu leen normal ñi nga xamante ne mooy ñu fa doon liggéey aussi ñu utal leen ay place balaa lii di leen dal damay daal jekk nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi allo. allo. salaamaaleykum. allo. oui allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def xanaa da nga doon nelaw. oui dama doon nelaw maa ngi maa yaa ngi si jàmm.
tur bi ak foo ñuy woowee. oui Colobane laa leen di woowee. Colobane tur bi nan la. tur bi Malick la. Malick noo sant. Malick Gueye. Malick Gueye yow sa tur sant bi neex na de mbaa da ngaa sant comme sama sant. Aïcha mu ngi noonu ñu daal di waxaat Malick rek mu daal di duggaat ñu ziyaar ko bu baax a baax nee na moom la Malick Gueye woote Colobane bu ma nee duggaat rek mu daal di duggaat gis ngeen Mayna Show day nekk nii xam nga des fois day baax ngay divertiru mais des fois il faut ñu si dugal loo xamante ne nii nit ki dañ koy soxla bu baax a baax ndax des fois da ngay toog ak ay nit ñu ne la pourtant lii ñii ñu ngi koy dund ñii ñu ngi koy wax il faut ngeen di ko wax parce que yéen a nekk si télé yi dañuy wax ba sonn vraiment li ngeen bëgg yëpp ñu ngi koy def mais dañuy dama nekkoon si lu am solo mais dafa nekk loo xamante ne nit ñi dañ koy jooy dañ koy waxtaane fu nekk mooy que nit ki la foo mënti nekk di fa liggéey balaa ñuy jël structure boobu ne dañ koy toj wala ñu koy déplacer di ko yóbbu feneen nga xam ne ñëpp mën nañu fay liggéey ñi nga xamante ne mën nañu fay liggéey utal les places yoo leen teg d'abord parce que comme ni ma ko doon waxee léegi rek dafa am ñoo xamante dañoo yaakaar ci ñoom te bëgguñu yaakaar tas te lii nii mooy indi chômeur bu bëri parce que nit ki du la yaakaar ba pare tey nga indi leneen moom day daal dem defi leneen rek mu ngi noonu dañuy ñaan yàlla rek ñun ñëpp rek ñu fas jom te xam ne liggéey benn yombul ba pare liggéey boo def rek liggéey la xam nga lan moo bon nga xëy di tàllal sa loxo wala nga xëy dem defi naka sa dul noonu mais boo xëyee di maçon wu wala nga xëy di yor saal wala nga yor leneen sax di si daan sa doole sax baax na l'essentiel que mooy ñafeeli sa life loolu moo am solo damay daal di joxe sama numéro téléphone encore 78 la 116 82 38 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga daal di duggee foofu mais daal li may wax mooy que képp koo xamante ne jóge nga foofu aussi sa wërsëg nekkul si la nga xamante ne moom mooy ñu jëlaat nga daal di nga bañ a découragé daal di tantewaat yeneen chance parce que àdduna fu sa wërsëg nekk rek da nga koy jël foo war a dem da nga fay dem foo war a jeexal rek day daal di jeex mu ngi noonu nañ ko jàppee noonu rek ku ko jàppee noonu rek defe naa doo sonn yéen ñaar damaa bëgg ngeen daal di jël émission bi xam nga nee naa leen suul kenn du ko teree feeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere loolu maa ko nangu si Ahmed Aïdara léegi maa ko jël nii mi ngi noonu nee naa képp koo xamante ne bëgg nga suivre émission bi rek nekk fii Wakaam da ngay daal di dugg si sa biir sa Facebook mbaa sa YouTube nga daal di bu dee Facebook bi da ngay tapé Guido Jama Média di nga gis li nga xamante ne moom mooy émission bi di daw en direct bu dee si YouTube bi la da ngay def Jama TV bu la jafee rek. ok bu la jafee rek nga daal di def li nga xamante ne moom mooy Mayna Show bu dul loolu nga daal di dem Play Store boo demee Play Store da ngay daal di télécharger li nga xamante ne moom mooy application Jama TV am na fa boo ko télécharger sa téléphone émission yi fi def yu nekk rek incha allah di nga ko daal di am automatiquement amul sax ma dem te ñëw mais incha allah léegi ñu rek léegi mu pare defe naa waa Wakaam incha allah ku si bëgg a seetaan rek nee naa la bu la waa Ngor xëccalee mbaa waa cité avion xëccal la rek da ngay daal di am te loolu dinañ si dox lu ñu mën suñu kéemtalaay kantan dinañ ko si def te xam ne rek lu si ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor câble bi fii ñoom ñoo si problème bi si foofu la nekk rek mais du si ñun duñu sañoon saa buñ commencé émission ñëpp ko daal di seetaan ay ca mi ngi noonu bëgg naa ay kër mbaa ma mer gedd def nii télé bi laay léegi jàkkaarloo di seetaan di wax li may wax parce que damaa bëgg ay kër si kóor yi ñëwul du ma tourné damaa bëgg ay kër yu bëree bëri ngeen daal di ma koy defal daal di partage na bëri na kër yu bëri ba pare ngeen daal di woote ndax nee naa leen am naa fi li nga xamante ne moom mooy ay cadeau yu bëree bëri cadeau yaa ngi fi njaxas yaa ngi fi li nga xamante ne aussi moom mooy tusu jigéen benn baa ngi fi dama koy daal di maye képp koo xamante ne rek bëgg nga si teranga yi da ngay daal di woote 78 116 82 38 rek nga daal di dugg si comme ça lépp lu fi sa wërsëg di nga ko am nee naa la màggal gi mu ngi ñëw incha allah ngeen xaar ñu bu baax a baax si yeneen i anam ndaxte Jama TV nekku fi rek pour di def divertissement nekku fi teg ay mike mbaa muy film ñun suñuy programme tarkal la macha allah nee naa la bu safar gi ñëwee rek ngeen xam ne lépp dëgg la li ñuy waaj diñ ko wax parce que daa bëri ñu mel ni man mi ngi noonu damay daal di wax rek képp koo xamante ne rek incha allah yaa ngi waajal màggal nga daal di dugg si ñu jox la ay tusi tey su ma paree dinaa jëli jiwaat yeneen daal di leen ko tegaatal incha allah comme ni ma leen ko waxee nee naa leen aussi samay bijou mu ngi fi dama koy maye am naa fi aussi benn parure en or mais parure en or pour ñu gagné ko il faut appel yi bëri ma xool kenn koo xamante ne moo si gën a bëri lu mu woote rek ma daal di lay yóbbu ba marché ti leen jox ko ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Dia mu daal di lay jox li nga xamante ne moom mooy parure en or bi lu mu tuuti or la lu mu tuuti or la bu tolee nii sax or la
kon nañ ko sant nañ ko sant ndax teraanga kenn du ko xeeb mu ngi noonu dañuy daal di waxaat ba léegi rek képp koo xamante ne bëgg nga participer mën nga dugg 78 116 82 38 ayca kii du wësi wëz maa ngi gis wëz yi def ay kii mais kër yi damaa bëgg nga dugg sa commentaire nga defal ma kër yi foofu ba mu gën a bëri te nga partagé yow loolu duma la ko wax sax ñaar yoon ndax xamante nañ ayca mi ngi noonu nee naa seen biir émission Mayna Show dañuy divertir mais en même temps dañuy daal di waxtaan rek si lépp loo xamante ne am na ba pare aussi du ma fàtte li nga xamante ne moom mooy samay paasu màggal màggal gi dafa ñëw te màggal gi bu ñëwee xam nga ku ne bëgg nga paas ku ne bëgg nga paasu màggal te ku ne booy dem màggal bëgg ngaa sol lu mel nii lii xam nga kuy dem màggal ku ne bëgg ngaa sol lu mel nii te man du ma la jox tusi ba pare di la bàyyi ngay dem di wër ku la ñawal maa la jox tusi yóbbu la fa nga koy ñëwee nga ñawal la ka te doo si fay dërëm xanaa loolu neex na ku leen ko wax ne bay boo jël leen seen téléphone daal di woote rek daal di def lu mu gën a gaawee mi ngi noonu seen biir émission Mayna Show la nee naa képp koo xamante ne am nga loo bëgg wax wala képp koo xamante ne rek am nga loo bëgg rek wooteel ndax nee naa émission bi moomu ma ko yéen a ko moom dama leen fee toogal dong bu ko defee rek ñu daal di partager lépp loo xamante ne rek metti na leen ba pare aussi damay ñaaxaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam mënuñu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ma si yaa ko bu baax a baax moom tam jox ko waay si waayam di ko ñaanal yàlla yéen bi woyof lool te ku nekk rek nga daal di comprendre ku nekk rek na comprendre li nga xamante ne rek moom lañ bëgg si Wakaam muy xar kanam bu rafet xar kanam bu maar day taali macha allah ndax dañoo bëgg changer Wakaam donc pour ñu changer ko il faut ñu ànd si ak ñoom ndax liggéey bi mën a yomb liggéey bi mën a rafet comme de képp koo xamante ne rek mën nga see jàpp rek nga daal di see jàpp bu baax a baax ndaxte àdduna amul solo te lépp loo gis rek lu ñuy defar rek pour ñun la kon nag il faut ñu gën see góorgóorlu bàyyante xel bu baax a baax te ku ko bàyyi moom dina liggéey si waaw di ngeen liggéey Wakaam ba mu rafet il faut ñu ànd seeg moom jàppale ko ndaxte moom benn dafa metti il faut que waa Wakaam gépp jàppale ko pour à ce que mu daal di réussir li nga xamante ne moom mooy liggéey bi tegu nii te defe naa ne mu ngi siy commencé gars yaa ngi koy gis maa ngi gis tali dëkk bi keroog rek ay baare nañ ko ba pare di ko jéem a defar ndaxte meloon na loo xamante ne ni doy na waar ba pare aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay si côté yi marché yi ak fépp nee naa mairie bi ñun dañuy bëgg xar kanam bu rafet mais buñ ko bëggee aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si mairie yi di liggéey ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Aziz Gueye muy ak koo mënti doon xale yi ku ñu mënti doon ndax nee naa la boo ñëwee fekk nit mu toog am na nooy waxee moom pour mu jóg day ñëg am na nooy waxee moom pour mu jóg day ñëg mais nit koo fekk sëgg si wetam nekk yaa booy man kat wax dëgg yàlla fii mu ngeen bëgg toog su ma sañoon ngeen toog fi bëgguma woon dara lay metti mais xam nga rek nu mu demee la waxtaan ak moom xool noo ko waxee rek ba nga xamante ne dina kontaan jóg fa jóg boo xamante ne jóg bu neex lay doon te du si ànd ak xol bu tàng ndax des fois nga yëkkati nit wala nga def ko loo xamante ne nii sa xol xolam dafay tàng te tàngaay xol yooyu yenn saa yi du la jëg dañuy bàyyi xel bu baax a baax képp ku ñuy yëkkati rek nañ ko yëkkatee si anam bu rafet ñu waxtaan ak ñoom daal di leen utal foo xamante ne aussi mën nañ fa daan seen doole ndax ñoom tam li ñuy ut pour seen njaboot la ay que damay daal di jàllaat régi rek bu baaxee tey damaa génn rétro damaa sentir loolu dama koo sentir lool moo tax tey ma ne xaar léegi jeudi bu nekk chaque jeudi li ngeen di am mooy seen rétro ngeen di am jeudi bu nekk rek rétro laay daal di def comme des fois damay daal di nekk si xale yi suñu genre gi bëgg yëngatu yi damay daal di jëriñ nag ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Dieye Faye mu woy fi raas ndaw lu yàgg ay ndaw lu yàgg raas si titititi mais man est-ce que raas boobu jotuma si am ay kii yu ndaw sax jot naa si am ay affaire de kenn xamul lii lan la mais yàlla baax na ay ca mu ngi noonu dañuy daal di jàll régi rek bu baaxee rek ñu daal di jël ki nga xamante ne moom mooy Mbay
ras di ngeen ma ko fekkal ba mu saf lool sama gaay yi nan leen ko seet kon ñun ñi nan leen ko ras gaay yi tegal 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 Mbaye Gueye Faye borom raas ay lii lii da xam nga ko si amul bés waaye man bokk ma si man si ñu am bés si raas bi laa bokk xëy xam naa ne ñi may seetaan aussi am na ñoo xamante ne jot nañoo jaar si raas bi macha allah ki nga xamante ne man sama létt yi ñu ngi siy wax sànq ba léegi sama létt yi sama perruque bi ñu ngi siy wax sànq ba léegi Binta coiffure moo fi jaar maa ngi leen koy wax sànq ba léegi macha allah moo jaar si coiffure bi nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga si perruque yi ndax instant bi dafa tàng da ngeen di soxla li nga xamante ne moom mooy perruque yi te ba pare couleur boo leen bëgg rek am na ko Binta moo fi jaar Binta coiffure nekk fii cité assemblée nee naa balaa may jeexal saa su nekk rek dinaa leen jox li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi mi ngi wakaam assemblée fala Binta nekk moo def perruque bii gis ngeen la mu létt ëpp na chaque jour nag ak couleur bi may indi am ngeen problème bu rëy comme commencé naa ko nii chaque jour est-ce que man du ma dagg sax rasta yi sax sànni bàyyi li ma nekk ndax lii gis naa ne téye na ma macha allah nag daf cat damaa jongo ma ay ca mi ngi doonu maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy suivre Tata Madi maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Mauritanie mu ngi ñuy suivre moom itam ki nga xamante ne aussi moom mooy Tata Ngone ñoom ñëpp ñoo ngi Mauritanie maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay nuyu ñoom taaxadi ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne xàmmee
salon Marème Yadda aussi ñu fay fekk ki nga xamante ne moom mooy see macha allah moom tam mu jàpp samay combat lool bëgg ma lool di ma conseiller di ma wax lu baax di ma wax del defee nii del defee na le macha allah moom itam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom mooy ñoomin Betty salon ak ki nga xamante ne moo nekk fii si mas salañ ñu ngeen ko xamee si Vicky Hair moom itam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax macha allah comme ni ma ko waxee rek seen émission Mayna Show la képp koo xamante ne bëgg nga participer rek mën nga dugg si 78 116 82 38 rek nga daal di dugg si xam nga lii du normal parce que man damaa am ay nit ñu baax am ñoo xamante ne duñ ma seetaan mukk may torox am ñoo xamante ne duñ ma seetaan mukk may yor lu doy waar mais tamit xam ngeen tamit lii c'est pas normal si téléphone lii ku koy yor si téléphone lii pom bu ñu xam balaa bëgg léegi damay xool kat moo ko war a jënd doy na waa pom bu ñu xàmp yàgg naa ko ñaan depuis rouge blanc ba léegi maa ngi wax pom bu ñu xàmp te kenn uyuwul mais xanaa fii ne orange blanc nag dinañ uyu waaw orange blanc moom xam naa dinañ uyu ndax mën nañ ko te gaaw nañ si maa ngi wax lii barka Rasulullah ay ta mi ngi noonu maa ngi jaajëfal Binta moom mu ngi nii moom itam di daal di def réaction moom itam Binta ma jaajëfal ko bu baax a baax mi ngi seetaan en direct nee na moom la Binta maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax maa ngi gis léegi sa commentaire moom mi nga xamante ne moo jaar si perruque bi moom itam day daal di seetaan li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show bu baax a baax kontaan naa si ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi def kër yi ay ca na gën a bëri man ay kër daf maa neex kër daf maa neex laay gore xaw ma foo laay golere xam ma foo nekk il faut nga daal di dugal kër yi daal di partager compter yow itam partager nga daal di dugal kër yi wusi yow itam partager nga dugal kër yi maam biram yooyu tur yëpp si benn nit xam nga lii c'est pas normal maa ngi ziar aussi tonton Ousmane Diagne bu baax a baax borom EDB maa ngi koy ziar moom itam chéri jàmbur yooyu maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye moom tamit di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne maa ngi koy ziar baax a baax borom cité Batrin ziar ñoom taaku na ñoom xadi ñoom ñëpp borom añ bu neex bi man damaa sonoon taan Yandaya su ma demee këram lu ma neex laay def lu ma neex laa fay fël falaalee sànneeku su ma neexee pare mu jël boole ma chauffeur mi indi ma fii ma lekk ba suur moo xam su ma ñëwee damay ratatati rek kenn xamul lii lan la maa ngi jaajëfal ñëpp rek di daal di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tata ma jigéen maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee na ziar naa maa ngi jëloo ziar bu wér a wér di ñaanal ñëpp jàmm damay daal di jël li nga xamante ne moom mooy titi bi musicaux c'est que titi musique bi tam dafa neex torop titi musique dafa neex ba tax na ñi ko bëgg bëri na te aussi lu mu fi way dëggantaan musique ba léegi boo ko tegee day daal di dund ndax nekk loo xamante ne day gaaw a fay moo tax way booy way te xoolal li nga xamante ne du gaaw a arrêté nga way ko sinon boo ko xoolee rek moom doo continuer ak ñu daal jël titi bi léegi rek daal di ñëwaat si plateau ñu may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi béggee ci les Baba Malo ay jaarama allo oui salaamaaleykum allo oui ça va sëñ bi noo def. maaleykum salaam. yaa ngi ci jàmm. waaw man Ousmane maa ngi Richard Toll. tur bi ak fooy ñu woowee. Richard Toll. Richard Toll. waaw. nga ne tur bi la grand Ousmane. waaw. maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka waa Richard Toll ñu ngi si jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah noo gisee émission bi mbaa neex na la. neex na kay. daan na ma lool. kon baax na. maa ngi lay seetaan direct. waaw kon jeex na. maa ngi lay ziar. macha allah naka waa Richard Toll ñëpp ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. mbaa foofu taw bi solo leen ak tàngaay bi. taw na kay ak na sama néeg sax. kon baax na. sama néeg dafa am problème dama bëggoon ciment. dëgg la kay. dama bëggoon benn tonne ciment sama néeg dafa am problème. Richard Toll nga nekk. waaw. Richard Toll nga nekk fi nga nekk dafa am problème. déedéet sama néeg moo am problème. sa néeg moo am problème. waaw. problème mu ciment. waaw. waaw baax na yaa ngi ree de. déedéet dama wax rek. wallaahi. waa léegi man su ma la réglé loolu maa di ma indil ceeb bu bëri. ceeb bu bëri maa di ma ko indil. waaw incha allah. yaa moom numéro bi may seen nii 77 073 bi. 07 76 wala du yow. allo
ayca kooku dem na mu ngi woowee ba Richard Toll ñu ngi koy ziar bu baax a baax ziar waa Richard Toll yëpp nee na télévision Jama TV yamul rek wakaam ku ne gis nga ni nga ku ne dégg nga nit fu nekk lu wootee na fa nit ku ne foo nekk rek daal di woote ki nga xamante ne moom moo nekk Richard Toll tudd Ousmane moom nag nee na dafa soxla ciment ndax néegam dafa am ay problème képp ku si mën a jàpp rek nga daal di si jàpp mu ngi noonu képp ku si mën a jàpp rek nga woo ma ne ma bëgg nga si jàpp ñu daal di koy jàppale moom moomu ñu daal di defal li nga xamante ne moom mooy néegam boobu ndax man defe naa lu mu sumb lu nekk te lu mu dugg lu nekk rek ma si daal di fekk ku si mën a jàpp rek nga jàpp si ayca ñu ngi daal di jaajëfal ñi nga xamante ne moom mooy Jules Kandé maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Gueye ziar aussi Thierno Balde Thierno Balde sa kër yi moom xar na de lu xew ayca man daal di jëlaat ki nekk si ligne bi allo. waaw mooy sama numéro waaw. boobu mooy sa numéro. waaw d'accord baax na dinaa jël numéro bi dinaa laaj rek képp ku si mën a jàpp rek incha allah dinañ la woo bu neexee yàlla. incha allah ok maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. neex na kay neex na. waaw merci beaucoup. ñoo ngi gis Ndoye. waaw d'accord incha allah. waalo. ok waalo d'accord incha allah. jërëjëf. merci beaucoup ba léegi moom moo woote woon Richard Toll damay daal di ñaan rek képp ku mais man dama bëgg laaj Thierno Thierno Balde sa kër yi nu mu xaree ni lan la kër bu xar bi moom lu mu si fiyee moom neexul de man waxuma ne ay këru xar de ay këru booloo laa la wax man lu may doy ay këru xar fii mu ne yaay ay kër ngeen may envoyé ay këru xar kon xaama tourné bokk def ñuy jàpp sama ñaamut may naa show moom soxlawul ay këru xar moom kër yi booloo la soxla ba tax na ni mooy téléphone baa ngoogu mën ngeen participer à tout moment 78 la 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy Mayna Show ñu daal di koy waxtaane daal di béggee daal di def li nga xamante ne moom mooy happy ñun dara duñu déranger dara duñu sonal avec Mayna Show rek da ngay daal di toog di déglu li nga xamante ne mooy njariñ ñu daal di lay defal musique nga daal di kontaan waa Thierno nii la kay da ngay jékki-jékki kay envoyé nii waa ay këru xar Thierno ma defati yi ay co mi ngi noonu damay daal di continuer titi bi ndax titi bi neexoon na trop te fu mu tegu woon temps la ay ki na ñëwaat samba ndeysaan macha allah li nga xamante ne moom mooy titi bi neex na lool nag man titi bi musique bi du ma si doyal mënul naa ko teg sax ba émission bi jeex waaye na mu demee la sañu ma lu mel noonu ba tax na maa ngi koy may ñi nga xamante ne moom mooy fansu Ndeye Fatou Tine yëpp ñu gën ko xam si titi ñu ngi leen koy may bu baax a baax di leen ko siyaare di ko may ki nga xamante ne moom mooy bàjjen madame Thiombane ñu ngi ko koy bégale bu baax a baax ak bàjjen Mariama nee naa képp koo xamante ne rek fans titi nga dañ la koy may bu baax a baax am na ay temps ma wax wala ma noppi am na ay temps dañ ma daan duwaale titi nee nañ man ñu bëgg nañ ma titi bi nga xamante ne dafa jongo ma macha allah rafet ba yàqu ngeen dama ndurox moom yow tam loolu dafa doy waar daal am ngeen il faut ngeen xoolaat affaire yi Jules nee na macha allah Thierno Balde nee na non dama xamul nag loo ne non foofu mais il faut que non bi daal di ñëw ay ca tonton Lamine ñu ngi lay ziar bu baax a baax jëriñ Lamine Sarr borom Jama TV ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam comme ni ma leen ko waxee rek nee naa yéen a ngi biir émission Mayna Show mais dafa am loo xamante ne aussi il faut ngeen bàyyi si xel bu baax a baax muy que àdduna dafa metti te nit ñi léegi nekkatuñu si toog rek il faut ngeen di jóg di xool loo leen am di uti loo leen am aussi te aussi di jàpp si loo xamante ne da leen di tàddeel loolu bu leen ko jël bàyyi leen mu jàll parce que instant bi temps amul temps dafa cher temps amul te dañuy time is money dañuy daal di dem uti ji li nga xamante ne moom mooy ay dërëm mooy ay dërëm moom il faut ñu koy ut ndax boo amul dërëm doo dara àdduna bi ñu nekk boo yorul kenn du la favoriser dañuy jël ñi nga xamante ne ñoo yor teg ko sa kaw mbaa ñi nga xamante ne ñu ngi jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor teg aj leen si kaw yow mi nga xamante ne amagoo yooyu noonu day xaw a doy waar defe naa ne àdduna bi ñëpp koy jooy te dañuy daal di wax rek ku nekk même boo liggéey jee mu lew nga yëkki 100 francs jox ko ñi nga bokkal wala nga yëkki 100 francs neexalee ko say ndijaay wala say bàjjen rek dafa am solo nee naa nit ki bu ñaxee ñaxam jox la si fukki dërëm rek wala dërëm sax war nga koo sant bu baax a baax ndax xamoo na mu def mu am ka comme ñi nekk extérieur ndax ñoom tam dañuy sonn di daan doole nekk fa bu ñuy nelaw boobu ñu ngi liggéey di def lu nekk ba rien que pour am loo xamante ne rek dinañ ko daal di indi fii si seen réew daal di si bégalee aussi ñi nga xamante ne ñoom lañ ci bàyyi nga la waaye bu ñu nekkee foofu di liggéey nañ leen gën a jàppale bàyyi xel si ñoom bu baax a baax te leen bàyyi ñuy nelaw yu doy bàyyi di leen teg stress oote Sénégal jóge Sénégal bu neex gii nekk Sénégal bu neex bi nga xam ne da ngay nelaw ba heure bu la neex ndekki heure bu la neex añ heure bu la neex
reer heure bu la neex yow nga heure bi ngay tëdd di nelaw boobu waajaa ngi liggéey wala ndaw saa ngi liggéey nga di ko oo di ko teg ay stress ay yu kenn xamul àdduna jaru ko dañuy bàyyi xel bu baax a baax que si ne Sénégal ni mu neexee ñu ngi dañoo génn rek mais Sénégal réew bu neex la ku nekk fa nga nekk bàyyi sa waar ndax su ko defee rek incha allah li la daal di fekk si rek daal di la fekk si nag boo demee nag leneen loolu sa fekk rek bénéfice la mais bu ñu demee ni leen bàyyi ñu ànd ak seen sago mais Jules Kandé yow duma la bàyyi yow nga nekk si jàmm yow moom nee naa la am nga problème bu rëy duma la bàyyi nga nekk si jàmm ndax li nga ma war li nga ma leboon ay temps bi avant ngay dem danga maa leboon xaalis il faut nga jox ma sama xaalis tamit man tam duma la bàyyi noonu de man maa dëgër fit ku ma dégg nag yaakaar damaa jël sama xaalis jox ko Jules Baldé nii ay waay doy la waaye lu si mënti am daal Jules Kandé il faut nga daal di ma jox li ma moom li ma moom yow xam nga man xam naa il faut nga jox ma li ma moom soo ma mënoon jël avion fekk la foofu fa laay fekk nga jox ma ko ma jëlaat avion ñibbisi mais garaawul yoon yemu si benn te duma xaar ba ngay ñëwaat wax naa la keroog nee naa duma xaar te duma xaar moom duma xaar la tudd ñu ngi gërëm maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa tonton Moussa Thiam ñu gën ko xam si alias Kachigo mu ngi nekk fële sa OTV di chéri Tata Nogoy maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax nee naa la nit bi buy lim say noonu booy waxal nit ki bu la defalee dara il faut nga wax ko ndax bu ko defee buy lim say noonu rek dala si daal di boole te man ñaanuma yàlla kenn dama boole say noonu ndax tonton Moussa macha allah daf ma jàppale daf ma fekk nekkuma dara mu def ma dara ndax tey su ma toogee télévision nee naa di wax wala may def lu ma neex di animé nu ma neexee di animé muy neex di baax lépp moom la ndax moom fekk ma toog jàpp sama ñaambur mu daal di may jël dugal ma si milieu bi jàngal ma nag ni ñuy nappee ndax nee naa nit ki boo koy dimbali jàngal ko ni ñuy demee géej chaque jour nit ko bu ñëwee nga yëkkati jox ko chaque jour nga jox ko bu yàggee day sonn il faut nga jàng nañuy demee géej nañuy sànnee mbaal su ko defee rek lépp daal di mën a neex defe naa loolu mooy li gën tonton Moussa loolu la ma defal daf maa jàngal ni ñuy nappee ba yaa def tey ma ñëw taxaw nii def sama émission aisément def ko xam te ku ne xam ne ne direct dafa doy waar émission direct dafa doy waar kenn du ko defar kenn du ko monté da ngay wax muy dem te damay sant yàlla bu baax a baax si li nga xamante ne noonu laa koy defee si li nga xamante ne aussi noonu laa koy tegee si temps ba tax na du ma am benn jafe-jafe ndax des fois nga toog télévision wax loo xamante ne kenn du ko defaraat surtout direct il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax ndax man loolu dama ko xaw a ragal moo tax su ma toogee rek bu may wax lu ma bëri wax nag li may wax dama koy xam li may wax dama koy maîtriser ndax balaa ngay wax loo xamante ne nii dangay yaakaar ne yow mooy loolu mais daal li may wax ba wax rek mooy ay ci Thierno Baldé maa ngi lay ziar bu baax a baax moom defaat na nii man daal kër yi moom su ma sañoon moom nga defal ma kër yi booloo nga yónnee waat ko ndax sama xol sedd maa ngi nuyu tiktokeur yëpp ak tiktokeurs yëpp nee naa man ñoom ñëpp dama leen a bëgg ndax guddi gu nekk damay daal di nekk si tiktok bi di seetaan yenn affaires yi te dinaa ñëwaat suba incha allah su ma ñëwaatee lundi prochain dinaa defaraat li nga xamante ne moom mooy ni ma doon def mooy indi samay tiktok képp koo xamante ne aussi am nga anniversaire nee naa la woo ma nga daal di ma jox sa photo anniversaire ma daal di la koy tegal si télé bi ne ko si fàng de ko si daj tegal la ko bàkkal la say maam wala bëgg nga maa ñu woyal la nga kontaan sa anniversaire neex foofa toj ay ko damay daal di jël ki nga xamante ne moom mooy Assane Ndiaye Assane Ndiaye daal di woy yaay ndax nee naa la yaay dafa am solo si dafa am solo si doom yaay dafa am solo bu baax a baax ku ne nga xamante ne rek nekkoo ak sa yaay ñu ngi lay ñaanal yàlla xolu muñ waaye nekk ak sa yaay dafa am solo te yaay nekk lu am solo nee naa liggéeyu ndey mooy añub doom te lu ndey liggéey si biir kër rek doom ji da koy daal di añee loolu par la force allah kulli xaal kenn mënu si dara moo tax bu ñuy wax nee nañ nga dem des fois si sëriñ mu ñaanal dëgg la mais sàkku sa ñaanu waajur ba pare surtout ñaari waajur muy góor ak jigéen nga am ko incha allah fépp foo sa teg sa tànk rek suñu borom daf lay daal di jàppale te kooku du tiit du ragal du raf ndax ñaanu waajur du jaas day dal loolu par la force la ndax li ko yàlla mooñee la moo xaw a doy waar moo tax képp koo xamante ne rek mooy yaay may naa la ko may ko sama bopp may ko samay morom may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre nee naa képp koo xamante ne rek sa yaay liggéey nga di nga ko añee baye boobu man ma dem si sëriñ ne defal ma directeur bi lii wala ma dem sëriñ ne defal ma lii nangam fekk directeur boobu yaayam la ma ko bootee kenn xamu ko nga bëgg koo fakkagal da ngay daal di sonal sa bopp rek dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñoo dimbali may ñu ay xol yu muñ may ñu aussi tàppi xol yi gën ko rataxal ñu gën a yéeneente jàmm ndaxte loolu si la jàmm si la lépp xaaj ba pare aussi képp kuy yaay rek jox naa li nga xamante ne moom mooy Assane Ndiaye bi ñu dem jëli ko léegi te ñëwaat si plateau bi.
allo kooku daa mel ni dafa dem de ñu tegaat Assane Ndiaye bi daal di continuer. Aïcha mu ngi noonu macha allah mu nekkoon Assane Ndiaye mu daal di koy way yaayam dañ koy daal di may bégalee rek képp koo xamante ne yaay nga rek ñu bégalee la ko bu baax a baax jox la ko di la ko ziyaare bu baax a baax si jeudi bi di ñaan yàlla na fi yaay yëpp yàgg lool ñi fi des yaay yi fi des yàlla nañ fi yàgg lool gi dama bëggoon mu continuer ba ginnaaw suba wala ko mën a waxandox man lool rek nga wax lool ba ginnaaw suba ndax ñoom jar nañoo wax lool macha allah dañuy ñaanal yaay yëpp gudd fan gu ànd ak wér ñu toog ñoom ñëpp ba fekkee seeni njariñ ñoom ñëpp képp ku si nekk rek yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw yàlla bu ñu séddale dara seen ginnaaw ñooy suñu yaay yooyu rawatina ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Ami Diop Diop Gana Tabara ma si yaaka bu baax a baax ndax moom nee naa dama koy bàkkoo fierté la si man ma ne man di woy sama yaay dama koy bàkkoo mu nekk fierté fu ma taxaw fu nekk rek damay wax ne di woy sama yaay ndax sama papa da koo ñaanal ba xëy dem wax si moom lu baax ba xëy dem foo taxaw ne nangam mu ne la diw pap jëkkëram moo fi jaar moo fi wax lii ak lii xam nga loolu rek macha allah sak la te dama koy ñaanal sama bopp bis ma yàlla mayee borom kër rek ma daal di am lu mel noonu si barke Seydina Muhammad ndaxte moom macha allah def na fi lu ne def na fi lu ne muñ na fi lu ne am na fi mu doog waale ko dañ koy ñaanal bu baax a baax ak bépp yaay rek ku si sonn rek yàlla na nga jariñu ak ñun ñi nga xamante ne ay yaay lañ tam dañuy ñaan yàlla fekkee suñuy njariñu doom yàlla may suñuy doom ay gudd fan yàlla suturaal leen daal di leen teg si yoonu siraatal mustaqim ndax nee naa yoonu jub rek moo jara ñaan yal na ko yàlla may képp kuy jigéen te am doom ay ca mu ngi noonu 80 man sama 88 kañ lay ñëw damaa tàmm 88 sama 88 léegi mu ñëw incha allah dañuy daal di barkeeru rek 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg rek am na ku nekkoon léegi si ligne bi boo leen mënee forcé rek ngeen daal di dugg insister leen li ñuy wax dañuy tukki naan bongo maan ba naa insister si li ma sañse insister si li ma ferik tey insister waaw loolu maa ko taasul sama bopp macha allah tey dama billi tey dama yëg sama bopp si li ma def moo tax gis ngeen émission yi moom ute na des fois da ngay ñëw émission sa kanam tëju mbaa nga ñëw émission sa bopp tëju mbaa nga ñëw émission sa yaram tëju kenn xamul lii lan la waaye tey moom tey damaa sentir damaa yëg lépp tey macha allah ndaxte damaa génn fu nooy gis nga li ma Binta defal Binta bii moom xam naa balaa ma koy delloo dinañ xeex man ak yow bii moom dama ko delloo mais beneen boo ma ko joxee dinaa ko delloo mais bii moom may borom mu ngi noonu moom Binta moo jaar si li nga xamante ne moom mooy coiffure bi Tata Nday jaar si li nga xamante ne moom mooy salon bi salon Fat Ndiaye mu ngi fii si ginnaaw Binta rek fa la nekk ndax nee naa ñoom ñëpp ñoo bokk seen ndey bokk seen baay tey boo demee si Binta nekk fa mu ne demal si diw mu defaral la Tata Nday defaral Tata Nday bu fa nekkoon ne demal si Amina defaral la bu fa Amina nekkoon ne demal si Marème Yadda moo li wan rek ni la ñoom ñëpp rek ay waay lañ parce que ñoo bokk la ñuy liggéey kon bu ñu nekkul benn xaw ma nu ñu nekkee benn yow tey yaa tardé non tey yaa tardé parce que dama gis démb nga bindee ma ne ma may naa da ngay tardé rek waaye tey yow yaa tardé Mia Diouf Diagne maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay Mia kër yi moom macha allah chéri nan chéri kor mag chéri koro mag Diagne wala di noonu bu dul noonu yónnee waa ma tur bi Mia maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye Mia gis ngeen lii yéen ñëpp laay wax ñi nga xamante ne ñu ngi may seetaan xool leen lii téléphone lii xoolal téléphone bi lii xam ngeen lii rafetlu si animatrice bu toll nii man ngandam animatrice bu toll nii man di yor téléphone yi ñaangee nii yàlla baax na yàlla baax na yàlla yow kenn dara mën naa xëy rek ñu yónnee ma iPhone wala ñu jox ma leneen te du ma laal iPhone ay 6 7 yooyu ay iPhone 13 laay laal man 13 laay laaj du ma laajee 10 moo tax il faut mu xaw a kii jël temps tuuti ay ca mu ngi noonu yàlla baax na dama koy teg si loxo yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan rek wala man daal bëgg naa iPhone balaa semaine bii di ñëw nii bëgg naa si téye téléphone bu bees tax xam ne fu may jaar Mia Diouf bu dee yaa ngi may dégg rek nga daal di ma koy waxaat ñi nga xamante ne ñoom nga dendeel bëgg naa téléphone bu baax nag wax dëgg yàlla ndaxte sama liggéey moom dafa laaj téléphone te su ma nekkee di leen bégal ba pare te yoruma téléphone bu baax moom moo zéro si yam
ay ca ma ziar la bu baax a baax nee na ziar naa la may naa a boole kax ay kër Mia Diouf ma ziar la bu baax a baax yow tam ziar ñi nga nekkal ñëpp foofu daal di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi Italie actuellement ziar ñëpp bàyyi ma kenn nee na ziar naa aussi ki nga xamante ne moom madame Samba Ndiogu Aminta maa ngi ko ziar baax a baax madame Samba Ndiogu yaay Amina depuis Cameroun ma koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di nuyu képp koo xamante ne gis nga Mia maa ngi wax samay dëgg nga di ma reetaan si sama dëgg laa nekk nga sama téléphone bii lii c'est pas normal c'est pas normal xaw ma nag doole ma seetaanee nii parce que man maa leen jéem a bégalee lu ne mais téléphone bi moom ëpp na man ma koy yor wax dëgg yàlla dama ko rusoon wane sax mais xam nga des fois boo amee sa feebar boo ko waxul du faju Aïcha ma daal jékki nekk si ligne bi allo. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ousmane maa ngi lay ziar. waaw kii bi dem na si ma ko. ah. ci feebar bi. waaw waaw. mun nga seetaan dafa. waaw d'accord incha allah. mais mu ngi gis. waaw incha allah am problème. ok. Aïcha mu ngi noonu ba léegi Ousmane mu ngi insister nee na moom dafa am problème mu nekk waaye man dama am problème téléphone. man tam lii tam ku ko nar a wax. ku ko nar a wax dina xaw a doy waar waaye man daal ma Ousmane daal dañoo am problème fu mu nekk nii xaw ma ne suñu problème fu muy saafaroo waaye man moom defe naa ne lépp lu ma sumba lu nekk samay am di jàmm di ma seetaan ndaxte lu ma nekk rek ñoo ngi si ñoom ñëpp dama leen di wax ne sama benn téléspectateur buy woote ba fan sax Rosso noonu la wala fan Rosso la Rosso la de su ma juumul mu ngi ootee ba Rosso nee na daal mooy fi ceeb bi ne Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane dafa woote deena dafa bëgg li nga xamante ne moom mooy tonne ciment Ousmane dafa am problème tonne ciment man problème mu téléphone laa am képp koo xamante ne man dama si jàppale rek comme ni mu jàppalee Ousmane rek nga daal di koy def ndax Ousmane nee naa la bu bëggee téléphone keneen ku bëgg rek da ngay daal di ñàkk Aïcha mu ngi noonu damay daal di wax rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote sama téléphone nee naa leen dañ leen woote si téléphone télé bi 78 la 116 82 38 mi ngi noonu maa ngi ziar waa fële waa Fass yëpp maa ngi ziar ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ziar naa waa Fass ziar aussi waa Médina dugg foo fekk fa ki nga xamante ne moom mooy sama xarit bi Ablaye ma ziar ko bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Kiné Gueye ma ziar ko moom bokk si ki nga xamante ne moom mooy les Amazones de Pape Diop ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy ñoom Khady Sarr Séri Chimère ma ziar leen bu baax a baax waaye nag dafa am lu xew Yoro Samba Dia maa ngi lay ziar maa ngi gis aussi Mia Diagne encore si ligne bi Mia yaa ngi may reetaan man damay wax sérieusement damay instant bi fowu ma xam nga man instant ba toll ni man di yor ay téléphones yi dafa xaw a doy waar lii dama koy élastique instant élastique laa si def takk ñetti élastique laa si takk pour mu mën a bañ a wadd dafa garaaw daal fu mu ne dama sérieuse nag dama sérieuse sama kanam dama koy fas ñu xam ne li may wax dëgg la si man mais Ousmane am na problème Ousmane nee na néegam dafa am problème te dafa bëgg tonu ciment boobu nag defi laa ko def ndax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan rek bëgg naa nga daal di participer si ciment boobu bu ko defee Ousmane daal di defaraat néegam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax ne ko nag lancé naa appel bi bu soobee yàlla lépp loo xamante ne am naa ko si rek dinaa la woo ñu déggante ndax gis naa si numéro téléphone maa ngi ziar aussi Mia wax leen si wax ju bees yi ngeen bàyyi kookali waate bi xam nga yéen may kookali tey mais suba mën naa leen kookali ndaxte man comme ni ngeen ma xamee man teraanga rek laa xam def lu baax rek laa xam di ko waxee di ko jëfee di ko doxee man dama nekk si plateau bi di bégalaate ba pare di boole si ay teraanga di leen ko jox damay wax nag régie bu baaxee bu may jox ma sama image boobu nga xamante ne moom mooy waa ATT ñu nekk benn agence de voyage ñoom ñoo yor li nga xamante ne moom mooy aj bi nga xamante ne moom la ñuy def fële sa Fès
Maroc fa la ñuy dem incha allahu rabbi ànd seek waa ATT ñu ngi noonu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Babacar Gaucher di ko ziyaaraale bu baax a baax ziyaar aussi ki nga xamante ne moom mooy seen DG tonton Sarr maa ngi ko ziyaar bu baax a baax nee naa ñoom dañuy préparer li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi nag mu ngi amee fële sa Fès gàmmu waat la waa ATT ñoo ko def ñoom ñooy aéroport ay waa nag ndekete lii dëgg nii la métier nag seet aéroport travel tour ñoom ñooy waa aéroport travel tour mooy ATT ñoom ñooy def li nga xamante ne moom mooy gàmmu war bi di am le 5 octobre ba le 15 incha allah fële sa Fès di ngeen am aussi li nga xamante ne di ngeen dem Marrakech di ngeen dem Casablanca di ngeen dem aussi fi nga xamante ne moom mooy Fès ñoom ñëpp di ngeen fa dem di ngeen def shopping di ngeen def lépp si gàmmu gi la bokk rek nee naa tourisme la da ngeen dem def seen gàmmu en même temps di ngeen defaat li nga xamante ne moom mooy visite si dëkk boo xamante ne bëgg nga fa dem rek di nga def li nga xamante ne moom mooy visite bi incha allahu rabbi ngeen ànd seeg waa ATT muy aéroport Aïcha ba jël ki nekk si ligne bi allo. allo oui salaamaaleykum. allo oui sëñ bi noo def maa ngi lay ziar. maa ngi si jàmm. tur bi ak foo ñuy tur bi ak foo ñuy woowee. tur bi ak foo ñuy woowee. nga ne. noo tudd ak foo ñuy woowee yaa ngi en direct si biir Mayna Show. Aïcha mu ngi noonu kooku dem na defe naa ne rek mooy li ma nekkoon sànq képp koo xamante ne rek bëgg nga def li nga xamante ne moom mooy su ma sañoon régie ngeen jox ma sama photo tegal ma ko nii ma daal di koy faram fàcce rek 1 minute mbaa 2 minutes rek ñu daal di koy waxtaane ndaxte ki nga xamante ne moom moo bàyyi télé yëpp bàyyi TFM bàyyi Sen TV bàyyi yeneen ak yeneen yi ma fi dégg yëpp télé yi ma fi dégg yëpp mu bàyyi ko ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy télé Jama TV rien que pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu wakaam yi fi nekk nee naa la ñoom doomu wakaam fu mu ne fu nekk rek dañ koy daal di jàppale damay daal di tourné daal di wan defe naa yéen a ngi jàkkaarloo ak seen affiche mu ngi noonu waa aéroport travel tour ñoom ñooy def li nga xamante ne moom mooy seen gàmmuwaat ñi nga pack bi nag li nga xamante ne moom mooy 8 jours yi 9 unités plus 15 000 francs la 800 000 la yëpp en tout ngeen daal di dem le 5 daal di ñëwaat le 15 mi ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga dem si gàmmu bi rek le 5 incha allah inscription yi tàmbali na képp ku si bëgg rek da ngay daal di dem fi nga xamante ne moom mooy nu ñu koy waxee sa Almadi Almadi ngay dem agence ATT mi ngi nekk fële Ngor Almadi seen numéro téléphone nekk 77 104 67 57 wala nga woote 77 653 30 85 77 107 67 57 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne moom mooy aéroport travel tour ñi nga xamante ne ñoom ñooy def gàmmuwaat bi yéen a ngi gis li nga xamante ne moom mooy prière bi ñuy def visite et prière à Marrakech Rabat Port de Cheikh Wazifa Xadara ak gàmmu bi nga xamante ne moom mooy am Fès après ngeen daal di fa jóge def li nga xamante ne moom mooy visite source bi dañ koy def fi nga xamante ne moom mooy Moulay Yacoub ak xamaam aussi dañ koy def li nga xamante ne moom mooy shopping def aussi prière ak mosquée Assane visiter aussi fi nga xamante ne moom mooy Ifrane et Azrou visiter aussi fi nga xamante ne moom mooy naka Marocomal dangeen koy daal di visiter guide bi administratif bi ak religieuse bi à votre disposition lépp mu ngi seen disposition képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay woote wala nga dem fi nga xamante ne moom mooy Ngor Almadi fekk ji waa ATT bu la réeree rek nga daal di woote 77 104 67 57 wala nga daal di def li nga xamante ne moom mooy seen email di aéroport travel tour @gmail.com ngeen daal di fa jaare rek nee naa lépp loo xamante ne rek voyage la rek incha allah di ngeen ko def muy gàmmu waat bi ñu nekk nag agence boo xamante ne bu am solo la agence boo xamante ne si lépp sénégalais lay dox kon nag képp ku si bëgg rek muy noonu nga daal di si woote rek ñu daal di lay fekk si ku si am nag loo xamante ne leeru la da ngay woote si numéro téléphone bi nga xamante ne moom mooy numéro télé bi nee naa képp koo xamante ne bëgg nga ko la si leer rek incha allah nga daal di fa jaare rek ñu daal di la koy defal ayca mu ngi noonu ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom mooy waa aéroport travel tour ñi nga xam ne ñoom dañ ñoo wóolu jox ñu confiance daal di ñëw rek àndandoo ak ñun si émission bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show waxuma Mayna Show sax mais télé bi yëpp képp ku fi def émission rek incha allah léegi dina jàll sa biir émission ndaxte dañoo jàppale te ñun ñëpp lañ ko bokk man du ma jël ba pare nemal la damay teg ñun ñëpp ñu daal di koy bokk benn nen boo ko baxalee ñu bëri duñ si lekk mais boo ko mayneesee ku nekkaay jël mu róom fële ñëw càpp
te loolu lañ si taamu ayca Mia Diouf déggaatuma la ba léegi reetaan nga ma mais dégguma la mais garaawul amul problème de toute façon man daal wax naa leen leneen aw ma téléphone te mu ngi nii sax xam naa léegi mu fay xaw ma fu may xoolatee li nga xamante ne moom mooy samay commentaire ayca damay daal di jëli jiwaat sama beneen clip lan nga may jox tegal ma ko si côté bi rek ma daal di koy seen noonu comme ça ma daal di koy partager ak ñi nga xamante ne moom mooy ñi ñuy seetaan li sama ginnaaw noonu boo ma ko fi mënoon bàyyi sax dina ma neex mais garaawul nañ ko bàyyi noonu travers tour bi affiche bi fu mu tegu sama ginnaaw nii dafa mel ni baax na ba ma pare sama émission nga xam ne sama paree ñun dinañ ko gisal seen bopp ay ca mu ngi noonu loo may jox Kiné Lam damay daal di jëli ki nga xamante ne moom mooy Kiné Lam ma jox ko fans yi nga xamante ne yëpp ñu ngi seetaan may ko nag Pape Cheikh Diallo borom TFM may naa ko bu baax a baax may ko aussi Mama Diakhoumpa borom Sen TV may ko grand réalisateur yooyu nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ñoom ñëpp jox naa leen ko damay daal di jëm jëli Kiné Lam bi léegi daal di ñëwaat si plateau bi.
coosaan waay pour déglul coosaan waay Daawuda déglul coosaan waay déglul coosaan pour déglul coosaan waay pour déglul coosaan waay Daawuda déglul coosaan waay déglul coosaan pour jàppal ma jóg jàppal leen jàppal ma jóg jàppal leen jàppal ma jóg jàppal leen Daawuda déglul coosaan sa kër maam déglul coosaan waay Daawuda déglul coosaan waay déglul coosaan moom moo nekk Kiné Lam jokk ay waay son bi tamit naka la sax naka lañ ko doon fecce jogo ma jogo jogo leen jogo ma jogo jogo leen non affaire bu garaaw macha allah ñi nga xamante ne comme ni ma ko waxee woon sànq si Fatou Gueye lekk nee naa leen mag dafa mat a bàyyi si réew rawatina nag mag yoo xamante ne dañoo nekk ay xale yi joroy si ñoom ndax nee naa ñoom ñëpp ku fi woy rek xale jël na si yow son bi nga xamante ne moom nga def daal di koy defaraat mu daal di neexaat trop comme ni nga ko gisee ak waa Icon Rema ñoom tam ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy wayu Kiné Lam rek nee naa fii ku fi baaxul ku nekk rek duñ répété sa dara waaye bu déglewul yeesewul rek ay naxaate lay doon ba tax na rek moom suñu maam Kiné Lam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla gën a dëgëral ay cëram wéral ko daal di ko may gudd fan ku ànd ak wér nee naa la moom Kiné Lam mu monde entier la ndax ñëpp ko bëgg ki nga xamante ne ñëpp moom lañ ko xamee woon muy dogo di nekkoon borom këram ñu koy ñaanal moom tam baax a baax yàlla na suuf gën a woyof si kawam ci barke Seydina Muhammad nuyu ay doomam yëpp ndax nee naa Kiné Lam dafa am ay doom yu baax macha allah comme ni nga ko waxee jigéen buy sëy rek da ngay daal di góorgóorlu ndax nga mën a daal di jur li nga xamante ne moom mooy ñu baax wala yu mën na see bokk sëriñ ñi ngay dégg nii fii ku fi baax jigéen la jur kon nag ñun lu ñu war rek mooy góorgóorlu te ànd ak li nga xamante ne moom mooy Pastef te takku liggéey ba nga yaakaar ci kenn ndaxte loolu defe naa ne lu jar a wax la te aussi gis naa aussi ne jigéen ñi dañoo am jom macha allah dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne bëgg nga dara rek yàlla na ko suñu borom may waaye man comme ni ma ko waxee nee naa léegi jeudi bu nekk rek dañuy daal di am li nga xamante ne moom mooy rétro yi nag jeudi bu nekk ak la may indi jeudi bu nekk ak la may indi mais lundi mardi mercredi di ngeen am son yi ngeen bëgg ay fatal ma foofu dëng lan ak lan ay rëgin tës ay yëpp dina fi jàll macha allah comme ni nga ko waxee rek dañuy daal di bégal mag ñi bégal ndaw ñi ndax ku nekk ku wax rek mag dafa bokk ci réew te ñun dañoo am ay pap am ay yaay am ay bàjjen am ay tante yoo xamante dañoo fekke démb fekke li nga xamante ne moom la ñoom Kiné Lam doon def fekke li nga xamante ne moom la ñoom Fatou Lawbe doon def damay jëli Fatou Lawbe dama bëgg rawanteex temps bi le temps nga ma ñëwaat su ko defee ma daal def tàggoo burul tàggoo joxe numéro téléphone yi nga xamante ne ñoom ñoo ma def lii ki nga xamante ne moom mooy Binta ak ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndeye tey moom ma maquillé ba ma rafet macha allah Binta daal di may jox perruque ne ma naa ko teg moom tey ni mu demee la moo tax tey laalu kanam bi mais dañuy jaajëfal ñëpp rek damay daal di dem régie ànd ak moom jël li nga xamante ne moom mooy Fatou Lawbe ma dem xool li nga xamante ne sama téléphone mbali dafa ŋaan il faut ma collecte ba door a ñëwaat si plateau bi ak ñu dem jël Fatou Lawbe bi léegi macha allah ki nga xamante ne moom mooy Fatou Lawbe nee naa macha allah nee naa Sénégal dafa bëri ay ñu mën la ñuy def macha allah rawatina moom mi nga xamante ne moom mooy Fatou Lawbe mu way Lawbe way lépp macha allah dañ koy ñaanal moom tam yàlla gën ko may fan wu gudd ak wér ak carrière bu gën a gudd ndax macha allah li ñu fi def am na solo buñ si loolu doo leen rek day daal di doon bonus ak nekk aussi li nga xamante ne moom mooy la sax naka lañ koy waxatee sax
bénéfice daal waaw noonu lañ ko waxee defe naa noonu la demee Aïcha mu ngi noonu dañuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile nee naa moom lépp li nga xamante ne gis nga ko fi ñu ko fi maye rek moom moo ko fi joxe nee naa nag ñun ak yéen ba màggal passé ba gàmmu gi passé incha allahu rabbi bu ñu yàlla maye kattan ak doole fekkee ak tal rek dinañu daal di ànd ak yéen si biir émission Mayna Show ànd ak yéen si teranga yi nga xamante ne moom moo fi am di leen jox ay tissu joxaale li nga xamante ne moom mooy ay pass nuyuwaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Satouba ku ne xam na Satouba moom moo téye TikTok bi ki nga xamante ne moom moo ngemb Modou Lo muy Satouba maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér si barki Seydina Mouhamed yaa defal ko jàmm moom tam nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo bu baax a baax nuyu aussi sama mbër mi di Albouri ak Daw TV ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax ndax nee naa ay borom baax lañ ñoom ñëpp dañoo baax nuyu aussi La Linguère moom mi di waajal le 19 incha allah fële sa mu tudd mu lan étoile am na mu ko waxee de ay waay fa lay sàggalee ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall naka ñëpp wàcc rek borom global textile nee naa moom xale bu am jom la xale bu bëgg lu muy def mën lu muy def ba tax na képp koo xamante ne am nga loo am rek sa xel si moom lay dem pour que rek nga dog mën nga koo jox rek daal di koy bëggalee bu baax a baax maa ngi remercier nag ñëpp ñi nga xamante ne rek nekkoon nañ si li nga xamante ne moom mooy émission bi di seetaan ñi ko doon seetaanee seen télévision ma remercier leen bu baax a baax ndax nee naa temps dafa cher rawatina ñi nga xamante dañoo toog bàyyi seen yitte yëpp toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan nuyuwaale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si YouTube bi di ko seetaan en direct jaajëfal naa leen bu baax a baax ku nekk jaar naa sa tur ak sa sant jaajëfal la bu baax a baax jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si Facebook bi ñoom ñëpp ñoom Mia ñoom Lay Gale ñoom ki nga xamante ne moom mooy Conté ñoom ñëpp képp koo xamante ne commandé nga ñoom Momo ñoom Balde ñoom Jules Kande ñoom ñëpp ku lim da ngay daal di juum képp koo xamante ne yaa ngi woon si Facebook bi di seetaan boole ko ak say commentaire maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay nee naa man awma seen fay ndax saa bu Mayna Show commencé da ngeen toog di ko suivre même boole ma gisul fii la ñuy nekk di woote téléphone di ma woo di xool ci lu ma nekk maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffure nee naa moo jaaroon fi nga xamante ne moom mooy si bopp bi moo ma jox perruque bi macha allah Binta numéro téléphone am nag mu ngi nekk 78 282 73 45 78 282 73 45 loolu mooy numéro Binta nee naa perruque yi boo si bëggee couleur bu nekk am na saa boo ko woowee rek incha allah dina la ko defaral ba mu rafet daal di la koy livreel ba fa nga nekk mu ngi noonu kooku mooy Binta ma jaajëfal aussi ki nga Aïcha mu ngi noonu ma remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndeye salon Fatou Ndiaye coiffure Tata Ndeye Ndiaye nekk salon Fatou Ndiaye coiffure salon moom na la tudd moom nag moo tudd Tata Ndeye Ndiaye maa ngi koy remercier bu baax a baax si maquillage bi macha allah tey sama kanam rafetaat na mu ngi noonu dama koy jaajëfal bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si maquillage yu mel nii ak loo mën ci bëgg rek salon bu nekk rek boo fa demee rek am na li nga bëgg mais moom day def lépp moom Tata Fatou Ndiaye Tata Ndeye Ndiaye mu ngi noonu salon Fatou Ndiaye nekk fi nga xamante ne moom mooy cité assemblée numéro téléphone am nekk 77 373 07 77 77 373 07 77 loolu mooy numéro Tata Ndeye Ndiaye salon Fatou Ndiaye coiffure ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax tey gis ngeen sama kanam macha allah dafa gën a yanj gën a baax macha allah sama kanam rafet na ndax ñëpp ñu ngi ma koy laaj maquillage bi tey moom moo fi jaar maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di remercier képp koo xamante ne rek jàppal nga si liggéey bi ma joxewaat numéro Tata Ndeye Ndiaye salon Fatou Ndiaye 77 373 07 77 kooku mooy Tata Ndeye Ndiaye ki nga xamante ne aussi moom mooy Binta moom moo jaar si coiffure bopp bi moo ma jox perruque bi moom numéro téléphone mi ngi nekk 78 282 73 45 di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek jàpp nañ si liggéey bi jaajëfal sama yaay bu baax a baax ndax man aw ma fayam wax dëgg yàlla ndaxte kër ga lay nekk yor samay doom yor leen yor bu rafet du ma xalaat su ma génnee dara ak samay rakk yi ma fa bàyyi yëpp jaajëfal naa ñëpp jaajëfal aussi ñi nga xamante ne tey ñoo jàppoon si liggéey bi
Ramata Jóoba Juba maa ngi koy ziar baax a baax moom suñu caméra woman boobu fi nekk si kër gi nuyu waale aussi le DG di ko ziar baax a baax di ko jox wàcc waam di ko ñaanal moom tamit yaa defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér télé bi nekk ay télé yu bëree bëri remercier aussi ki nekkoon si régie ba ba jaajëfal ko bu baax a baax remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek tey toogoon nañ doon bëgge Mayna Show jaajëfal ñëpp di leen jox di dage suba incha allah si vendredi bi nee naa àjjuma ku ne xam ne la si xew ndax dinañ leen bégal dugg si këru ëttu diina yëpp incha allah di leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah merci beaucoup